من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه أما بعد إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw bi ñu sante buur bi tabaaraka wa taala julli ci suñu sang Muhammad alayhi salaatu wa salaam di leen nuyu islam ginnaaw loolu ñuy jéggalu buur bi tabaaraka wa taala di leen jéggalu tardement bi nga xamante ne bii moom lañu am du suñ sago daa fekk ñu nekkoon rek ci yeneen nit yoo xamante ne bii mënta woon ñàkk ñu dem ci ñu di leen ko jéggal bu baax a baax ginnaaw bu ñu ko jéggaloo buur bi tabaaraka wa taala ginnaaw loolu comme ni ko mbokk ñoo xeetam bi nga xam ne moom la ñu fas yéene fàttalante tey ci jotaay bi moom mooy mbokkoo ci l'islam muy al uxuwatu fil islam mbokkoo ci islam mbokk yi nekk benn relation boo xamante ne bii bokk na ci relation yi gën a mag yi nga xamante ne bii buur bi tabaaraka wa taala daf ñu ko xéewalee xéewal la boo xam ne buur bi tabaaraka wa taala moo ñu ko may nan la nekkee xéewal ndax buur bi tabaaraka wa taala daf ñu wax ci alquran ne wadkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ixwaana yàlla dafa ne fàttaliku leen xéewal bi leen yàlla defal yéen jullit ñi ndax da ngeen a demoon ba nekk ay noon is kuntum aadaan ba ngeen demee ba nekk ay noon waaye yàlla daal di tàppalewaat diggante seeni xol yi maanaam yàlla def cofeel seen diggante xol yi kenn ku nekk ci moom bëgg moroomam kenn ku nekk ci yéen bëgg moroomam ci biir loolu kon ngeen mujjee nekk ci xéewalu yàlla boobu ay mbokk kon loolu xéewal la boo xamante ne bi buur bi tabaaraka wa taala daf ñu ko may ñun xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam te loolu li koy firndeel mooy ne ñun ñëpp ku ci nekk ci ñun umpulewul ne yonente alayhi salaatu wa salaam keroog ba mu gàddaayee jóge Màkka dem Madina bokk na ci lim njëkk a def foofu mooy al muaaxaatu baynal muhaajirina wal ansaar dafa mbokkale diggante ñi dëkk Madina ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jóge woon Màkka gàddaay si ñëw Madina lum jublu woon ci mbokkale googu mooy ku ci nekk nga dimbali ki nga xamante ne bii moom mooy sa mbokk ndax waa Màkka dañu bàyyi seen alal bàyyi seen lépp ginnaaw daal di daw rawale seen diine daw dem ci suuf soo xamante ne bii dinañ fa mën a jaamoo yàlla te yàlla rek tax ba loolu amee nag kon nekk nañ ci suuf soo xam ne mën nañ ne kon dañ fa nar a tumuraanke yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di leen di bokkale digganteeg seen digganteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci suuf soosu nga gis ñooñu tamit ni ñu accepté mbokkale googu yonent bi alayhi salaatu wasalaam def nga gis ñenn ci ñoom di xaaj seen alal di ko jox ki nga xamante ne bii moom mooy mbokkam meneen mi ngir na ci jëfandikoo ngir na ci jëriñu mu dem sax ba ci am ñoo xamante ne bii dañ doon wax seen mbokk yi leen yonent bi mbokkaleel ne ko xoola samay jabar ku la ci neex ma fase nga takk ndax am na ñoo xam ne dañu dem wàcc seen njaboot yëpp ginnaaw seen jabar ak seen i doom yëpp ginnaaw nga gis koo xamante ne bii mbokkam daf ko naan kaay ma xoolal samay jabar koo ci bëgg man ma fase ko bi daan jeexee yow nga takk ko kon loolu amul fenn fu dul ci lislaam kon xéewal la bu mag boo xamante ne bii buur bi tabaaraka wa taala daf ñu ko jox ñun xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam te mbokkoo googu dafa nekk lu takkoo ak gëm yàlla ñoom ñaar duñ tàqalikoo maanaam munuñu ne dañuy mbokkoo saa ñu gëm yàlla munuñu ne tamit dañuy gëm yàlla saa ñu mbokkoo ndax yonent bi buur bi tabaaraka wa taala dafa ne innamal mu'minuuna ixwa way gëm yëpp ay mbokk lañ kon fa aslihu bayna axawaykum na ngeen yéwénal na ngeen def lépp loo xam ne day defar diggante mbokk googu kon bu fekkente ne bii dañu bëgg a gëm ba pare te ne mbokkoo googu duñ ko doxal ni ko yàlla subhanahu wa taala santaane kon suñu gëm day des waaye tamit su fekkente ne bii dañu bëgg a mbokkoo doxal comme ni ko yàlla bëggee te gëmuñu yàlla comme ni ñu ko bëggee kon gëm gi tamit dafay daal di des kon ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk munoo dem bàyyi sa moroom ba tey yàlla subhanahu wa taala di wax wal mu'minuuna wal mu'minaatu ba'duhum awliyaa'u ba'd way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen ñi ñenn ci ñoom ay ndimbal lañ ca ñetta des maanaam ñoom ñëpp dañuy dimbalante jullit ñi dañuy dimbalante foofu al kalimat al mu'minuun la fa jëfandikoo muy ñi nga xamante ne bi dañoo gëm yàlla kon ixwa bu amee rek day fekk boobu gëm yàlla am loolu mooy li nga xamante ne bi moom moo koy dëgëral te mbokkoo gi nga xamante ne bi dañ koy mbokkoo nekk na sabab bu dëgër boo xamante ne bi dafay tax ñu dundal suuf si comme ni ko buur bi tabaaraka wa taala sante waaye tamit ñu defee ko comme ni nga xamante ne bii noonu la ko buur bi tabaaraka wa taala bëggee kon masala bi maanaam waxtaan ci mbirum mbokkoo ci diine bu ñu ko xoolee kon
am na yitte am yitte goo xamante ne bii ñun sàgganee nañ ko ba nga xamante ne bii dem na ba yenn gàttañ yi di ci am lépp càggante gi nga xamante ne bii moom moo ñu dab wala ñàkk a xam lan mooy dëgg-dëggi mbokkoo ci diine loolu tey moo waral li nga xamante ne bii moom mooy yenn faay yi nga xam ne dafay am ci mbokkoo googu moo taxoon tey ci waxtaan bi incha allah ñu ne dinañ ci leeralanteeg yéen li nga xamante ne bii moom mooy dëgëraatal mbokk googu li nga xamante ne bii moom mooy tax mbokkoo googu sax te nekk ngir yàlla tabaraka wa taala waaye tamit li nga xamante ne bii moom mooy tax ñu fesal suñu sant yàlla subhanahu wa taala ci mbokkoo googu ndax comme yàlla daf ñu koo defal muy xéewal am na nuñ koy defee noo xamante ne bii moom mooy sant xéewal boobu nga xamante ne bii moom la ko yàlla xéewal ni ñaan buur bi tabaraka wa taala mu dëgëral suñu làmmiñ bi njëkk ci mbir yooyu mooy dañuy njëkk a leeral lan mooy fadailu al uxuwa wa samaratuha mbokkoo ci yàlla ban ngëneel la am ak ban meññit la am ndax nit ki surtout doomu aadama bi moom toujours bëri na boog lu muy jiital intérêt doomu aadama lu ëpp dafay jiital intérêt moo tax muy def saa yu ñuy def rek séntu nañ ne lii am na luñ ci war a am wala lu ëpp ci li ñuy def séntu nañ ne fii am na luñ ci war a am bu dee nag dañuy wax ci cadre islam en tant que ay jullit bu ñuy def lan lañ ci war a séntu mooy buur bi tabaraka wa taala nangu li ñuy def buur bi tabaraka wa taala gërëm ko buur bi tabaraka wa taala bindal ñu ci tiyaaba mais nan ngay xamee ne yow lii ngay def nangam ak nangam nga ciy am mooy que ne dangay xam ne kat lii la yàlla dik ki nga xamante ne bii moo koy def wala lii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam dik ci koy def looloo tax kon ñu ne nañ leen commencé ci ñu xam lan mooy ngëneelu mbokkoo ak ban meññit la am ngir que loolu gën ñoo encouragé pour ñu gën a defaral mbokkoo gi nga xamante ne bii moom moo nekk suñu diggante. kon mbokkoo googu pour ñu taxawee ko dëgg bokk na ci li ñuy encouragé pour ñu taxawee ko bokk na ci ay ngëneelam ak ay meññeefam mooy mahabbatullahi tabaraka wa taala lil qaimi biha yow mi nga xamante ne bii da nga bëgg say mbokk jullit yow mi nga xamante ne bii ak bi la war ci say mbokk jullit yépp yaa ngi koy taxawee na nga xam ne ci biir loolu buur bi tabaraka wa taala tamit daf la ciy bëgg ndax ñun ñëpp wala bokk ñu bari ci ñun dégg nañ waa ji nga xamante ne bii moom moo jóge dëkk ak dëkk dem di seeti benn mbokkam ci lislaam mu ñëw ba ci àll bi taseeg benn waa ji ne ko waaye foo jóge mu ne ko maa ngi jóge dëkk sàngam mu ne ko foo jëm mu ne ko maa ngi jëm dëkku sàngam mu ne ko ah fi nga jëm sori na de foofu lan moo la fa war a yóbbu mu ne ko man de dama faa xamoon sama benn mbokkum jullit dama koo bëgg rek te yàlla tax moom da laay dem nii di ko ziyaari ci dëkk boobu ci la ko malaaka mi xamalee ne ko nag man wala nit ka ci la ko xamalee ne man duma nit malaaka laa ka mu taseel ci la ko xamalee ne man duma nit malaaka laa yàlla moo ma yabal ci yow yàlla mi ngi lay xamal ne mi ngi lay seedeel ne ni nga bëggee sa mbokk boobu moom yàlla bëggee na la nu ko raw kon nañu xam ne kon bu ñu bëggee suñu mbokk jullit rek te taxawee ay àqam def ko comme ni ñu waree rek nañu xam ne ci biir loolu dinañ ci am meññeefu mbëggeelu buur bi tabaraka wa taala te yaakaar naa ne yàlla moom ku mu bëgg rek jël nga ndamu mbëggeel kuy ut ku la bëgg ku ne te utoo ko ci yàlla yow loolu sa mbëggeel boobu zéro parce que fii ku la fi mën a bëgg tamit ëllëg si biir dina ñëw du la mënal dara bis dina ñëw nga war a dem bëgg na la lool de waaye mënta tee ba doo dem bis dina ñëw yàlla war laa duma bëgg na la lool waaye mënta tee ba yàlla duma la kon yàlla mi nga xamante ne bii moom moo la bëgg moom rek moo la mën a génnee ci yenn yi wala moom rek moom moo la mën a muccal kon bokk na ci liy tax yàlla bëgg la mooy nga bëgg sa mbokkum jullit waaye tamit bëggee woo ko lu dul dara lu dul ngir yàlla tabaraka wa taala beneen bi ci des mooy ki nga xamante ne bii dafa bëgg ay mbokk jullitam ngëmam dafay mat te it dafay ñam dafay sentir li nga xamante ne bii moom mooy càkka ngëm yàlla ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne arbaun man kunna fiihi wajada xalaawatal iman nee na ñeenti mbir yi ku ñu nekk ci yow rek dangay sentir càkka ngëm yàlla xam nga ngëm yàlla dafa neex waaye kan moo ko mën a xam mooy ki nga xamante ne bii ñeent yi nekk nañ ci yow ku ma ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax nee na càkka ngëm yàlla ki koy xam mooy ki nga xamante ne bii ñeenti mbir yi nekk na ci yow te bokk na ci ñeenti mbir yooyu mu ne an yuhibbal mar'a laa yuhibbuhu illa lillah mu ne nga bëgg sa mbokk jullit te bëggoo ko lu dul ngir yàlla kon
loolu yow boo ko defee rek di nga sentir cafka ngëm yàlla ci sa xol. ba tey ñëw na ci sunan abi daawud mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man ahabba lillahi wa abgada lillahi wa aata lillahi wa manaa lillahi faqad istakmala al iman. mu ne képp koo xamante ne bi da nga bëgg te yàlla rek tax waaye nga bañ te yàlla rek tax nga joxe maye sa alal wala sa dara te yàlla rek tax waaye nga téye sa loxo bañ a maye te yàlla rek tax nee na kooku ku ko def sa ngëm yàlla mat na. kon mbëgg sa mbokk te yàlla tax ak di ko nemmeeku te yàlla tax loolu dina tax sa gëm mat waaye tamit dina tax nga sentir li nga xamante ne bii moom mooy bànneexu ku gëm yàlla. ñetteel bi mooy al istizlaalu bi zillil arsh. buur bi tabaaraka wa taala dina la boole ëllëg ca ñamuy keral ca keppaaru arsh ga. ba tey loolu li ñu koy dëggalal mooy xadis bi nga xamante ne bii dafa ñëw ci ñaari téere yi gën a wér ginnaaw alquran mooy saxihu buxaari ak saxihu muslim. xadis bi ñëw na ci mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne sabaatun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zillu. juróom-ñaar ñii yàlla dina leen keral keroog bis ba nga xamante ne bii benn ker amul lu dul keram moom buur bi tabaaraka wa taala. te bokk na ci juróom-ñaar yooyu mu ne rajulaani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. mu ne bokk na ci juróom-ñaar ñooñu nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam bi naaj bi tàngee bi yàlla wàccewee jant bi ba nga xamante ni bii lenn ci doomu aadama yi seen yuur mi ngi bax ñii ñi ngi lab ci seeni ñaq ngir tàngaay bu metti. nee na boobu yàlla dina jël juróom-ñaari nit yoo xamante ne bii daf leen di teg ci suufu arash. arash mooy barab bi nga xamante ne bii foofu la kursi boobu bi tabaaraka wa taala nekk fa lay toog foofu ci suufam keppaar su féex lay doon. yonent bi nee na juróom-ñaari nit yooyu ñoom du ñu tàngooru bés boobu ndax yàlla subhanahu wa taala moom moo leen di teg ci suufu arash bi. bokk na ci juróom-ñaar ñooñu mu ne ñaari waay yoo xamante ne bii dañoo bëggante te yàlla rek tax yàlla moo leen boole keroog ba ñuy bëggante waaye tamit keroog ba ñuy tàqalikoo ngir yàlla rek lañ tàqalikoo wee tàqalikoo woowuñu ngir leneen lu dul buur bi tabaaraka wa taala. ba tey ñeenteel bi bokk na ci meññeefu mbokkoo te yàlla rek tax mooy yoon la boo xamante ne bii dafay indi al wahda al islamiyya xam nga nu ngeen koy waxee nag maanaam bennoo jullit ñi daal day tax jullit ñi bennoo day tax seen kàddu nekk benn. ndax tey soo xoolee ñun jullit ñi musiba bi ñuy dund lépp tey lan moo ko waral ñàkk a bennoo xam nga dañ naan mbooloo doole la. keroog ba ñu booloowee dañu amoon kàttan ba àdduna bi kenn àttanuñu fi mais tey noon bi mu demee ba bëgg a dugg ci suñu biir ba bëgg a am ndam ci suñu kaw dafa fexe ba tàqale ñu tey bi mu tàqalee am na ndam bu ko neex suñu kaw. benn kii bu ndaw rek benn misaal bu ndaw rek bu ma ciy indi. par exemple Irak diggante Irak ak Kuwait ay doomu ndey lañu woon noonu bi ñëw na fexe na ba tàqale leen muy Amérique bi mu leen tàqalee ci ay mbir yoo xamante ne bii def na ko peut-être gëmloo na ko kii gëmloo na ko kee ba ay histoire am seen diggante bañ tàqalikoo fekk moom lan moo nekkoon intérêt mooy Irak arrangé wu ko parce que Irak bokkoon na ci dëkk yi nga xamante ne bii ñoo gën a am kàttan ci jullit ñi. Saddam amoon na fitu songu Israël te Amérique bëggul pour laal Israël comme xamoon nañ fit googu ci Saddam nag il faut ñu songu ko mais ban kii la ñuy def pour songu ko fexe nañ ba jaxase ko Kuwait. léegi am nañ problème moo Kuwait xam nga ne àdduna du yàggati kon ba Kuwait ñëw ne dafay taxaw Kuwaitam di ko dimbali. bañ defee loolu ñu bàyyi ba nit ñi fàtte mu xëy ñëw jiñ ko ay affaires yoo xamante ne bii yor na arme be daal di xëy duma ko ba muy bëgg a dee. keroog ba mu koy dumay kan moo ko may suuf américains yi kan moo leen may kan moo leen daggal suuf fu ñu def base. dëkk yi sekk Irak la woon ay ñoom Arabie Saoudite ak ay ñoom Kuwait pourtant ñooñu ñoo Irak barki démb nii lañ defoon kon te loolu misaal bu ndaw rek la lii xew fii tey moo ëpp loolu fuuf. kon tey ñun musiba bi ñuy dund lépp ñàkk mbokkoo moo ñu ko yóbbee kon bu ñu mbokkoo woon rek ñun jullit ñëpp ku nekk jàppee sa mbokk jullit comme ni nga jàppee sa bopp nga xam ne aussi ne xëy na jamono moo dox rek ba noon bi dugg suñu biir ba tàqale suñu benn réew def ko ay réew waaye loolu du tax suñuy xol tàqalikoo. principe boobu su fekkoonte ne bii ñi ko nitu démb yi gëmee woon ñun tey ñu ngi doon continuer noonu di ko gëm lii tey kon du ñu dal waaye tamit bis bu ñu demee ba gëmaat ko yàlla subhanahu wa taala dina boolewaat suñu kàttan dina boolewaat suñu kàddu mu nekk benn
ba tey loolu yonent bi alayhi salaatu salaam di ko dëggal ne al mu'minu lil mu'mini kal bunyaani yashuddu ba'dahu ba'dan. jullit ak mbokkum jullitam dañoo mel ne comme ay brique booy tabax miir brique bu ñëw dafay daal di dëgëral beneen brique ba muy tegu brique bu ñëw dafay daal di dëgëral beneen brique ba muy tegu. kon ñàkk mel noonu bokk na ci li nga xamante ne bii tey moo ñu yóbboo ci coono yi métti yi ak jafe-jafe yi nga xamante ne bii monde islamique bi mi ngi koy dund actuellement. juróomeel bi muy ba tey ngëneelu mbokkoo te yàlla rek tax mooy bu ñu bokkooyee te yàlla rek tax loolu dafay dindi fawaariq tabaqiya ak ijtimaaya yi nga xam ne moom moo nekk suñu kii. ngeen jéggal ma nag léeg-léeg damay am jafe-jafe pour kii di tekk mooy di ko wax ci olof. maanaam séparation yi am ci suñu diggante daal ngir que ne bokkuñu race wala bokkuñu lii bokkuñu pays bokkuñu xam nga yooyu day am. tey dangay ñëw Sénégal nga gis fi ab sénégalais boo xamante ne bii mi ngi xeeb koo xamante ne bii par exemple ab Pël Fuuta la wala mi ngi xeeb koo xam ne ab malien la. ni ki doon tey boo demoon beneen dëkk yow mi fa nekk sénégalais da ngay gis kooku peut-être ni mu lay xeebee ndax lan yow sénégalais nga wala yow bokkoo ci dëkk boobu. nga dem ci dëkk nit ñu xees ni nga gis ni ñu lay xeebee ndax yow der bu ñuul bi nga nekk der bu ñuul bi nga am dégg nga. wala ci sa biir dëkk bi nga dëkk sa biir koñ bi nga kii ci seen aada yi nga gis nga ne man xeeb naa kii ndaxte géwël la wala xeeb naa kii ndaxte lii la xeeb naa kii ndaxte lee la. kon bu fekkente ne bii nit ki moom danga koo bëgg rek te yàlla tax yow doo xool lan la nekk. kon mbokkoo te yàlla rek tax bëggante te yàlla rek tax day effacer problème mu xeet yi nga xamante ne bii bokk na ci problème yi nga xam ne ñun ñu ngi koy dund actuellement ci fii ci suñu réew. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ñuy wax ne jullit ñi ni ñu war a mel maanaam ñu bañ a xool kii nii la kii nee la waaye ni ñu war a mel ci seen bëggeel ci seen cofeel ci seen demalanteeg dikkalante ci seen lépp daal mu ne dañoo war a mel ne comme benn yaram boo xamante ne bii benn cër bu ci jàmbatee rek yeneen cër yëpp dañ koy yëg. ndax yow sa bopp mën naa xëy di metti mais day téye yaram bi yëpp ba doo dem fenn tànk bi metti naka noonu loxo bi metti naka noonu. kon jullit yi noonu lañu war a melante ci seen biir comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee. ba tey tamit bokk na ci mbir yi nga xamante ne bii moom mooy meññeefu ak ngëneelu bokkoo te yàlla rek tax mooy benn la ci yoon yi nga xamante ne bii daf lay duggloo aljanna. benn la ci yoon yi nga xamante ne bii daf lay jëmee aljanna ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne walladi nafsi bi yadihi laa tadxulul jannata xatta tu'minu wala tu'minu xatta taxaabu. maa ngi gin ci ki nga xamante ne bii sama bakkan mi ngi ci loxoom muy buur bi tabaaraka wa taala maa ngi gin ci moom ne du ngeen dugg aljanna mukk lu dul ne da ngeen a gëm. kon bu fekkee dangaa bëgg a dugg aljanna il faut nga gëm yàlla waaye tamit du ngeen gëm mukk lu dul ne da ngeen a bëggante. kon comme niñ ko waxee woon sànq rek gëm yàlla ak bëgg sa mbokk jullit ñoom ñaar kenn mënu leen a tàqale. yonent bi nee na du ngeen dugg aljana lu dul da ngeen a gëm te mënu leen a gëm tamit lu dul ne da ngeen a bëggante. mbir bu gën a gaaw nag boo xamante ne bii day tax ngeen bëggante mooy afshu salaama baynakum tasaara leen nuyoo seen diggante. nit ki nga di ko romb bari na ay nit ñu xamante tey ba mel ne ay doomu day lan moo leen tax a xamante nuyoo kese. saa bu rombee day nuyoo asalaamaaleykum saa bu rombee ñu ne ah moom de aka baax moom de aka am yitte noonu ngay def ba dem ba nga xamante ak moom ba dem ba mbokkoo dox ci seen diggante. ba nga xamante ne bii peut-être ñu leen xamul woon bu yàgg sax dañu naan ñii ñoo bokk ndey baay wala même famille bi lañ. loolu lépp lu ko waral mooy tasaare nuyoo. kon bu ñu bëggee dugg aljana nañ leen bëggante te lii tax ñu bëggante mooy bokk na ci ñuy tasaare nuyoo jàmm ki nga xamante ne bii moom mooy suñu diggante. kon loolu mooy li nga xamante ne bii wala ci tënk mbir yi nga xamante ne bii ñooy meññeefu ak ngëneelu bëggante mbokkoo te yàlla rek tax. léegi nag ginnaaw bañ xamee meññeef yooyu yan mbir moo ñuy dimbali pour ñu mën a bëggante yan mbir moo ñuy dimbali pour ñu mën a mbokkoo te yàlla rek tax. mu nekk ay mbir yu bëri yu am njëriñ yoo xamante ne bii moo ñuy dimbali ci ñu mbokkoo te yàlla rek tax. te saa yu sàmmonteeg mbir yooyu rek ci la ñuy gën a dinañ gën a dëggal li nga xamante ne bii moom mooy mbokkoo yooyu ci tawfiqu buur bi tabaraka wa taala. ndax yàlla dafa ne walladina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana. kon nit ki loo bëgg rek boo defee sa kéemtalaay kàttan rek
buur bi tabaaraka wa taala dina la ci jàppale su fekkente ne bii loolu baax na. kon bokk na ci mbir yi nga xamante ne bii dafay dëgëral mbokkoo googu bi ci njëkk mooy ngay joxe ak yi nga xamante ne bii moom la sharia tëral moom la sharia gaal ci saw loos mu ne ak yooyu moom nga amee sa mbokku jullit. sa mbokku jullit bokk na lii rataxal sa digganteeg moom lii tax ngeen gën a bëggante mooy ak yi nga ko amee nga di ko jox ba mu mat sëkk. ak yooyu bokk na ci yi nga xam ne moo rot ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi jëlee ci Abi Hurayra mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xaqul muslimi ala al muslimi sittun qiila wa maa hiya ya rasulallah qaala ida laqitahu fa sallim alayhi wa ida dacaaka fa ajibhu wa ida stansaxaka fansah lah wa ida catasa fa xamida allahu fa shammithu wa ida marida fa udhu wa ida maata fattabichu. yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne ak bi jullit bi yoreel mbokk jullitam juróom-benn yi rek la bariwul juróom-benn ak yi moo nga yoreel sa mbokk jullit. ñu ne ko ak yooyu yan la yow mi yàlla yónni mu ne boo ko rombee na nga ko nuyu ak la ci yow boo rombee sa mbokk jullit nga nuyu ko moo xam nag ki nga xam ak ki nga xamul ndax ñëw na ci beneen xadis wa tusallimu ala man arafta wa man lam taarif nga nuyu ki nga xamul ki nga xam ak ki nga xamul. bul nekk rek bu ma rombee di nuyoo kii kat moom muuru na man muuru naa moom laay nuyu kële nag dafa musóoru leer na mën a julli na du ma ko nuyu noonu kii laa xam diw la sant moom la diw la tudd diw la sant moom laay nuyu ki ci des xaw ma ko du ma ko nuyu loolu du jikko julli. kon mbokkoo gi bokk na ci ay àqam mooy nga nuyu ki nga xam ak ki nga xamul boo rombee sa mbokk jullit àq la ci yow nga nuyu ko. mu ne beneen bi mooy su la woowee na nga ko wuyu su la wooloo na nga ko wuyu su la invité tamit na nga dem ca lam la invité sa kem talaay kàttan bu fekkente ne bii nekkul loo xamante ne bii yàlla tabaaraka wa taala daf ko tere wala yeneen bi alayhi salaatu wasalaam tere ko. kon su la woowee na nga ko wuyu àq la ci moom àq la ci yow waaye tamit bu sàkkoo ci yow nga laay biir ko na nga ko laay biir àq la ci yow sa mbokkum jullit su amee benn problème ñëw toog ne la man de damaa am problème nangam ak nangam dama la doon laaj lan moo ciy sa xalaat wala lan nga ma ciy xelal wala lan nga ma ciy conseillé nga defal ko nga waxal ko conseillé ko xelal ko ci xalaatal ko ci ne mu gën a rafetee sa kemtalaay kàttan ndaxte àq la boo xamante ne bii moom moo ko moom yàlla moo ko jox ci yow. beneen bi mu ne su fekkente ne bii dafa tisli mu wax alhamdulillah nga wax ko yarhamukallah àq la ci yow nga toog ak sa mbokku jullit mu ne ishoo ne alhamdulillah àq la nga wax ko yarhamukallah. àq la itim bu feebaree nga seeti ko bu feebaree nga seeti ko waaye tamit su deewee nga gunge ko su deewee ba ñu koy suuli nga gunge ko. kon juróom benn àq yi moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeral ci xadis bi ne moom la jullit yoreel àqu jullitam moroomu jullitam. beneen mbir bi ci mbir yi nga xamante ne bii day tax mbokkoo googu am mooy alwala wan nusra mooy ngay dimbali di allié ki nga xamante ne bii moom mooy sa mbokku jullit. comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee aw saqu ural imaani al hubbu fillahi wal bughdu fillah buum yi gën a dëgër ci buumu gëm yàlla buum bi gën a dëgër ci buumi gëm yàlla yi mooy bëgg ngir yàlla ak bañ ngir yàlla. nee na buum bii moo gën a dëgër ci buumu gëm yàlla yi. kon da nga war di dimbali sa mbokku jullit di ko taxaw surtout bu nekkee ci ay jafe-jafe te nga xam ne loolu bokk na ci li nga xamante ne bii dafay rataxal seen diggante dafay dëgëral mbokkoo boobu. bokk na ci itim ba tey mooy nga koy laay biire ak itam nga koy dénk lu baax ñuy laay biirante koy dénkante ci suñu biir lu baax. wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. buur bi tabaaraka wa taala nee na maa ngi giñ ci tàkkusaan ne doomu aadama yépp dañoo perte ba mu des ñi gëm yàlla tey def lu baax ñuy dénkante muñ te ñuy dénkante dëgg tey dénkante muñ. kon ñuy dénkante dëgg ak dénkante muñ loolu bokk na ci li nga xamante ne bii dafay rataxal mbokkoo boobu nekk suñu diggante ñun jullit ñi. beneen bi ci des mooy ngay muñal say mbokk jullit ak di gàddu seeni loraange ndax dañuy wax ne bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk te bis bu nekk ñu daje bis bu nekk bëñ ñi màtt làmmiñ kenn mun leen a tàqale ñoom ñaar. kon yow jàppal ne yow say mbokk jullit
bañ ak làmmiñ ngeen li nga xamante ne bii mi ngi bàyyi koo ci ñoom ci ay loraange di tegu sa kaw nga muñ ko te yàlla rek tax nga gàddu ko te yàlla rek tax ndax loolu bokk na ci li nga xamante ne bii dafay dëgëral mbokkoo boobu wala man sabara wa ghafara fa inna dhalika min azmi umur comme ni ko yàlla waxee ki nga xamante ne bii dafa muñ jéggale nee na loolu bokk na ci mbir yi gën a dogu te nekk na buur bi tabaraka wa taala bëgg kon ñuy góorgóorlu di muñalante ci suñu biir ndax nit ki moom su la dee lor nga dikk muñal rek dina dem ba nga xamante ne bii sax yow lay gën a bëgg te keneen kum bëggoon démb fa iza allazi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun hamim buñ ak jéggale yàlla nee na dafay dem ba yóbbu ki nga xamante ne bii sa digganteek moom noonoo dafa desoon tax mu dem ba mel ne mu dem ba nekk sa xarit boo xamante ne bii ku la sopp lay doon ku la bëgg lay doon beneen bi ci des mooy ngay nëbbal sa mbokk jullit ay secret nga koy suturaal loolu tamit bokk na ci liy dëgëral mbokkoo googu ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne man satara musliman satarahullahu yawmal xiyaama képp ku suturaal ab jullit yàlla dina la suturaal ëllëg yawmal xiyaama te sa mbokku jullit bu demee ba nemmeeku ci yow ne yow mii kat li nga ko xamal ci naka sudul noonu te loolu yëpp mosoo koo ngaan fenn mosoo koo sax junj fenn lépp yaa ngi ko koy suturaal kooku dina la téye kem te laay kàttanam kon loolu nekk na luy rataxal diggante bi te nga xam ne loolu tamit sutura yàlla nga ci jëlee ëllëg yawmal xiyaama waaye tey ñun li metti ba metti mooy yàkkamtiwuñu lu dul Fatima def dara rek ba ma dem ci Zeynab wax ko li Fatima def moom de day muur waaye muuraayam bi jëriñu ko dara yëgoo faram bi mu am yëgoo démb fi mu demoon maal asaf tey ñun yooyu la ñuy dugg di weejante suñu biir te loolu nekk na loo xamante ne bi dafay jur noonoo te ñun noonoo jiguñu ñun jullit ñi kon ñuy suturaal suñu mbokk jullit ñi ngir ëllëg yawmal xiyaam yàlla suturaal ñi ndax yow sikki boobu ngay tudd ci moom ba di ko fésal lu ko fuuf mi ngi ci yow te yàlla mi ngi la ko nëbbal te kon tànk yaa ngi koy weeje rek yow itam waxuma la yawmal xiyaam waaye bala nga faa àgg sax amaana yàlla weejale fii ci àdduna beneen bi ci des mooy at-taawunu alal birri wa taqwa ñuy dimbalante ci baax ak ragal yàlla ñuy dimbalante ci baax ak ragal yàlla ndax jullit bi comme ni ko imaam Ali waxee suma juumul qalilun bi nafsihi kathirun bi ixwaanihi al muslimu qalilun bi nafsihi kathirun bi ixwaanihi jullit bi dafa néew ci boppam waaye dafay bëri ci ay mbokkam maanaam su fekkee li ñuy wax rek ñaara mën kenn te ñett du bëri ba tey ci mbooloo gi ñu waxoon ne mooy doole rek loolu lay ñëw di dëgëral ndax bu dee yow kese nga yow la ñuy gën a ñeme ko bu fekkente ne bii dangaa ànd ak ñeneen mu leer na ne man ñii kat su ma dalee ci seen kaw wala kii kat su ma dalee ci kawam lii ko wër yëpp dinañ dal ci sama kaw tey looloo ñu dal lan moo tax Amérique jàpp pays jullit ñi benn par benn di noggatu mooy xam na ne tey su songee kii ñeneen ñi ci des ñëpp kenn du wax dara moo tax tey fu ko neex dóor ku ko neex saaga ku ko neex jiiñ lu nekk parce que xam na ne ñeneen ñi ci des dañuy noppi waaye ba mu ko leeree ne su ma songee kii ñi ci des ñëpp dal sama kaw ñemewutu woon a joxañ benn réewu jullit waaw yow jullit bi tamit noonu nga yow ak say mbokk jullit ngeen dimbalante ci seen biir ngir ngeen dëggalante ci seen biir ba nga xamante ne bii kenn du leen gis di leen ñeme comme xissa bi nga xamante ne bii imaam Ali radiyallahu anhu mu ñu koy nettali muy ukiltu yow ma ukila as-sawrul abyad mu ne dafa am ñetti nag yoo xamante ne bii dañ doon dund ci benn àll nag bu ñuul nag bu weex ak nag bu maroon nee na àll bi nag am na gaynde gu mag a mag gu fa nekk goo xam ne bëgg na lekk nag yi waaye ñemewul ndax nag yi ñoom benn lañ ñooy tëddandoo ñooy jugandoo ñooy lekkandoo ñooy naanandoo te kenn koo ci laal ñeneen ñaar ni sa kaw gaynde gi xam na ne kon su songee kenn ñoom ñëpp dinañ dal ci kawam mu ne naa fexe ba tàqale leen su ma leen tàqalee rek dinaa leen am ñoom ñëpp gaynde gi dem ci bàyyi ba nag bu maroo bi ak bu ñuul bi dend nekk ñoom ñaar kese mu dem ne leen nag bu weex bii baaxul ci yéen ndax àll bi dafa bëri ay ñoo xam ne mën nañoo dal seen kaw dafa bëri seeni noonu te su ngeen di làqatu guddi gi mun ngeen dugg fenn làqatu fa moom couleuram bi dafa xaaj ñaaral su ku leen gis xam ne yéen a ngi ni mun na leen a song daal di dal seen kaw faagaagal leen ñeen ñëpp génnee leen ko ci seen biir ndax da leen di feeñal ñu ne ko waa nuñ koy génnewee suñu biir moom de suñu mbokk la
jox leen ma ko ma lekk ko su ma ko lekkee moom dootul exister te léegi dootul nekkati ci yéen mu ne ñu ne ko demal bismillah mu dem fàddu ko lekk ba ci suba ga mu ñëw ci bu maroo bi ne ko gis nga yow man ak yow ñoo nuroo der kii nag ñuulaayam bi foo tool bëccëg gi di ko seen kenn xamul lu muy nurool doo ko fi jëlee man ak yow kese ñu des fi nekk ay xarit mu ne ko amul problème demal mu daal di dem fàdd lekk ba ca gannaaw suba ga mu ñëw ci moom bi mu ko séenee muy ñëw fas kanamam neexalu ko waxtaanu la moom parce que xam na ne am na plan bu mu am na nu mu def ba lekk ko tëwu ko nag bi ba mu demee ba xam ne gaynde gi da koy lekk mu ne ko may ma wax la dara bala nga maa lekk may ma xamal ne la du tey jii nga ma tër fii tey jii nga may lekk waaye keroog ba nga lekkee nag bu weex bi bis boobu nga ma lekk ukiltu yow ma ukila sawrul abyad bis ba nga lekkee nag bu weex ba bis boobu nga ma lekk kon tey ñun ñii looloo ñu dal ñun jullit ñi loolu la ñuy dund tey li ñuy dund li yëpp loolu li ñu ko waral mooy dañoo joxe suñuy mbokki jullit ne noon bi dumaan ndax arrangé wuñu loolu la ñu gëmloo ñu ne ko dumaan keneen ñu ne ko dumaan léegi nag day duma saamu tàgguñu kon ñu bàyyi xel ne di taawun di dimbalante alal birri wa taqwa comme ni ñu ko yàlla sante wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan dee leen dimbalante ci mbaax ak gëm yàlla waaye bu leen dimbalante ci noonoo seen diggante kenn ku nekk ci di doonu moroomam bay jël beneen noon di ko boyal ci kaw moroomam waaye tamit bu leen dimbalante ci li nga xamante ne bii moom mooy bàkkaar ba tey bokk na ci lii rataxal diggante mbokko googu mooy di ko dëfal ak di ko taxawu rawatina su fekkente ne bii dafa nekk ci jamono yi musiba lu metti dal ci kawam nga di ko ñëw di ko dëfal di ko delloo ci yàlla te di ko muñloo bokk na ci li nga xamante ne bii tamit dafay rataxal diggante mbokkoo googu waaye ba tey bokk na ci li koy rafetal mooy ngay jëflanteek moom jëflante bu rafet ngay jëflanteek moom ci jikko bu rafet te jikko bu rafet suñ ko waxee xadis ba firil nañu ko mooy albirru husnul xuluqi baax moom mooy rafet jikko kon lépp loo xamante ne bii xam nga ne mbaax la rek lépp loo xamante ne bii xam nga ne jikko bu rafet la rek na nga fexe ba nga wan ko ba nga jëflante ko ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy say mbokk jullit dina rataxal seen diggante te dina ko dëgëral beneen bi ci des mooy nga di leen ñaanal ci luñ dul yëg ngay ñaanal sa mbokk jullit ñaan boo xamante ne bii da koy ump moom du ko yëg di ko def comme ni ko gaay doon dafee démb wallazina yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim gaay démb dañ doon ñaanal seen mbokk jullit yi ñu naan yàlla nañ ñu jéggal ñu nag ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci lislaam ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci gëm yàlla nañ ñu jéggal te nga jéggal leen waaye yàlla boo def ci suñu xol yi boo xamante ne bii kan la ñuy eenoon ñi nga xamante ne bii dañoo gëm yàlla xillan lillazina amanu ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla nga ñu musal ñuy nekk seen noonu wala ñu di leen dencal ci suñu xol yi yow yàlla ku am ñeewante nga te ku bëri yërmande nga te booy ñaanal sa mbokku jullit ci lu mu dul yëg yàlla dafay yabal benn malaaka mu ñëw toog ci sa wet soo ko ñaanalee yàlla nga jubal sama mbokk mi jullit teg ko ci siraatal mustaqim malaaka bi ne amin ak yow tamit yàlla la yàlla defal lu mel noonu yàlla nga ko may place bu baax bu muy liggéeyee di jàppale ay waajuram malaaka mi ne amin yow tamit yàlla la yàlla may loolu kon loo ñaanal sa mbokku jullit rek yàlla yabal na malaaka boo xamante ne bi yow tamit daf la koy ñaanal beneen bi ci des tamit mooy loo ko mën a dimbalee sa kemtalaay kàttan foo xamante ne bii par exemple ni nga fay lijjanti ab place boo xamee ne yow mii soo fa demee gisanteeg ka fa jiite dina ko jox place na nga fa dem gisanteeg moom foo xamante ne bii ma nga fay liggéeyee am na fa problème jàpp nga ne soo demee waxtaan ak kooku muy liggéeyal problème boobu yàlla dina ci def saafara dem fa moom la ñuy wax ash-shafaa hasana nga def ko nga di ko defal say mbokku julli sa kemtalaay kàttan waaye ñun da ngay gis koo xamante ne bii leer ko ne lii moom buy intervenir rek aajo mbokkam di faju waaye aajo boobu bu fajoo kooku dina yokkute googu dina ko ñaanee ba tax na du ci def li nga xamante ne bii moom moo ko war yàlla nañ ci yàlla musal te ñu xam ne li nga xamante ne bii yow yaa ngi koy defal sa mbokku julli rek yàlla nee na yow tamit da nga koy am wa man yashfa shafaatan hasanatan yakun lahu nasibun minha kon loolu nga koy defal di nga ci am wàll ndax peut-être bu dul intérêt àdduna tamit yàlla subhanahu wa taala dina la ci dencal fay gu màgg ëllëg yawmal xiyaam boo xamante ne bii surprise lay nekk ci yow
ba tey bokk na ci li rataxal diggante mbokkoo googu mooy ngeen di mayante ak itam bu la sa mbokku jullit mayee nga jël nga di ko may ngay may say mbokku jullit te ñoom itam suñ la mayee nga jël ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf wax ne tasaafahu yuzhibil ghil wa tahaadu tahabu wa tazhabu shahna mu ne nuyonte leen en denc seen xol yi bu ngeen dee nuyonte eno bi ngeen di noonoo bi nekk seen diggante dafay deñ ba set wicci waaye tamit bu ngeen dee mayante da ngeen bëggante bu ko defee tamit ba tey xiirante ŋaayante bi nekk ci seen biir dafay deñ bokk na ci tamit li nga xamante ne bii dafay di taxal diggante mbokkoo googu mooy yaatal sa kanam ubbil ko leeral ko ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy say mbokki jullit mu nekk tamit sarax mu nekk benn ci buntu saraxe yi ba pare tamit nekk loo xamante ne bii dafay dindi sew say ñaawteef maanaam day raxas say bàkkaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bul xeeb ci lu baax dara laa taxqiranna min al maarufi shay'an walaw an talqa axaaka bi wajhin taliq bul xeeb ci lu baax dara donte sax nga taseeg sa mbokku jullit nga ubbil ko sa kanam nga yaatalal ko sa kanam beneen xadis bi mu ne tabassumuka fi wajhi axiika sadaqa muuñ bi ngay muuñ ci sa kanamu moroomu jullit loolu sarax la yàlla daf la ciy bindal tuyaaba ku saraxe beneen bi ci des tamit mooy nga di leen utal ngant say mbokki jullit dee leen utal ngant maanaam nekkul ne dafa waroon a teew fii tey teew nga ne moom da nangama nangam moo nekk ngantam déedéet mais bu fekkente ne bii dañu wax par exemple dañu toog benn barab di ko fa tudd ci naka sudul noonu nga ne ah moom de mu ne melul noonu de xëy na kay nangam ak nangam rek moo tax muy def lii nangam ak nangam rek moo tax mu mel nii waaye loolu kay nekkul lu sax ci moom bu bis bu jógee ci situation bi rek dina deñ maanaam nga koy aar di ko défendre moom mooy nga koy utal ngant di ko aar di ko défendre ci yenn kàddu yi nga xamante ne bi mi ngi dal ci kawam beneen bi ci des mooy ngay di leen nemmeeku say mbokk jullit ak itam di leen ziyaara ji di xool naka lañ nekkee sa kéemtalaay kàttan na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man aada maridan aw zaara axan lahu fillahi naadaahu munaadin an tibta wa taaba mamshaaka wa tabawwa'ta min al jannati manzilan yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku nga xamante ne bi da nga seeti ku feebar wala nga dem seeti ziyaara ji sa mbokk jullit te yàlla rek tax nee na am na ku lay woo ci kaw asamaan ne la yow mii kat ku baax nga tey jaa ngi dox bu baax waaye tamit na la leer ne préparé nañ la sa wàccuwaay ca aljanna nit ñi julli na waxtu julli jot na kon yemale foofu lañ julli waxal insha Allah bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah kon ginnaaw bi ñu jógee ci ñaareelu tomb bi muy leeral li nga xamante ne bi moom mooy lenn ci mbir yi nga xamante ne bi mooy taxal diggante mbokkoo gi ñu dugg ci tomb bi nga xamante ne bi mooy ñetteel bi di bu mujj bi muy almahazir allati tuassiru fi taaxi mbir yi nga xamante ne bi dafay am jeexital ci mbokkoo gi maanaam jeexital bu ñaaw day tax ñagas am ci sa diggante ak sa mbokk jullit muy ay mbir yoo xamante ne bii kenn ku nekk ci ñun daf ko war a bàyyi xel bu baax a baax mu moytandiku ko ndax nekk na loo xamante ne bii dafay yolomal diggante boobu waaye tamit nekk na li nga xamante ne bii amaana sax mu dem ba dakkal li nga xamante ne bii mooy mbokkoo boobu te yonent sharia al islamiyya daf ko tere maa yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko tere ci ndigalu yàlla tabaraka wa taala daf ko araamal daf ni ko moytandiku loo ndaxte dafa nekk loo xamante ne bii dafay yàq te lislaam bëggul lépp loo xamante ne bii dafay yàq rawatinaat nag loo xamante ne bii dafay yàq ab diggante ndax yow sa digganteeg mbokkoo sa mbokku jullit boobu nga xamante ne peut-être yaa ngi xeeb benn mbir bu ndaw boo xamante ne bii moo koy yàq yow yaa ngi koy xeeb waaye loolu lu rëy la ci ki nga xamante ne bii mooy suñu noon bi nga xamee nëbbuwul na sax suñu noon la muy iblis bokk na ci mbir yi nga xamante ne bii moom lay gën a kontaan ci bu ko defee ci mbir yi yàlla tere mu fexe ba dugal ci ab jullit mooy tas seen diggante tas diggante ñaari mbokki jullit loolu yonent bi alayhi salaatu salaam dañu ko xamal ci benn xadis mu ne iblis dafa teg kronam
couronne lañ koy waxee arche trône ci suufu ndox bi maanaam chaise bu muy toog comme moom mooy njiitu seytaane mooy seen buur nee na moom ci suufu ndox la nekk la kiiwam nekk trônam nekk nee na bu jant sooyee ni heure bi rek ñu gaayam yi nga xamante ne bii daf leen tasaare woon ci kaw suuf yëpp dañuy ñëw ku nekk wax ko li nga def ci journée bi kii bu ñëwee ne ko fekk naa Fatima muy julli jax-jaxal naa ko ba xamatul ñaata rakkaa la julli mu ne ko waa dégg naa li nga wax kee ne ko Zeynab de tey naroon naa toog jàng alquran waaye fexe naa ba defu ko mu ne ko waa dégg naa ku nekk ñëw wax waaye kenn day ñëw ne ko Fatima ak Khadija xam nga leen mu ne waaw ñaar ñu bëggante sax te yàlla rek tax mu ne tey de ak bëggante ba nekkat fa xuloo nañ de tas naa diggante ba kooku lay daal di teg ci wetam daal koy tegal ndëppal buur li ne ko yow moom tey bis ni ngi tey falu nga kon seytaane li mu gën a bëgg mooy diggante jullit bu tas kon yow lépp loo xamante ne bii day tas sa digganteeg sa mbokk jullit rek war nga koo xam te nga moytandiku ko bu baax a baax ngir bul may seytaane moom nga xam ne suñu noonu la bu ko may ndam ci sa kaw bokk na ci li nga xamante ne bii dafay yàq diggante mbokkoo mooy alxiibatu wan namima jëw ak rambaaj yaa mës a gis koo xamante ne bii jëw nga ko ba mu leer na ne yow kii foo toog moom nga koy jëwee kooku wëlbatiku di la bëgg loolu am na fenn jara leer ko ne ab solo fu mu toog sama der bi rek la fay nekkee jara bëgg wëlbatiku waa ne bëgg na ab solo loolu am na non mënta nekk kon loolu day ñagasal suñu diggante day indi bañante suñu diggante waaye tamit ci ku ma dem dinaa fexe yow ba bul ànd ak jara dinaa fexe ba rambaaje la ak moom dinaa fexe ba jaxase la ak moom loolu diggante bu rafet wala diggante bu di tax dina am sama diggante ak jara non du fa am kon jëw ak rambaaj bokk na ci liy tas diggante ay mbokk jullit ñu war kaa moytandiku bu baax a baax te dafa xaraam yàlla subhanahu wa taala daf ko xaraamal mu ne wala yaxtab baadukum baadan ay yuhibbu ahadukum an yakula lahma axiihi maytan fakarihtumoo kenn ci yéen wala lenn ci yéen bu ñu jëw ña ca des ñenn ci yéen bu ñu jëw ña ca des ndax kenn ci yéen bëgg na fekk mbokkam mu dee muy dagg ca yàpp wa dagg ca yaram ba di lekk loolu kenn ci ñun bëgg ko yàlla loolu lañu misaalee jëw mu ngi mel ne danga fekk sa mbokk mu dee ngay dagg ci yaram bi di lekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne atadruuna mal ghiiba ba xam-xam ngeen lan mooy jëw boobu yàlla di wax ba ne leen mi ngi mel ne ku sa mbokk ku jullit dee nga di ko lekk est-ce que xam ngeen loolu mooy lan ñu ne ko yàlla ak yonentam moo ko xam mu ne leen mooy nga tudd sa mbokk jullit ci lu ko neexul ci loo xam ne bëgg ko benn saxaaba ne ko waaw loolu nga xam ne neexu ko su fekkee dafa nekk ci moom nag yonent bi ne ko boobu nag nga ko jëw sax la nekk ca moom loo xamante ne bii nag su dul noonu la nga dem toog feneen di ko fa wax te moom nekk fa loolu mooy jëw ndax bu nekkul ci moom jëwoo ko danga koo fenal danga koo sosal ndax nit ki loo koy wax ne mi ngi nekk ci moom te loolu nekkul ci moom loolu du jëw sosal la waaye li nga xamante ne bii mi ngi ci moom te jaaduwul bëggul ku ko tuddal nga dem toog feneen di ko fa tuddee foo xamante ne bii moom nekk fa loolu moom mooy jëw kon ñu moytandiku bu baax a baax di jëw suñu mbokku jullit sa mbokku jullit la yaa ngi ànd ak moom guddeeg bëccëg wala yaa ngi koy gis de temps en temps am na lu nekk ci moom loo xamante ne bii jaaduwul woo ko ba mu ñëw yor moom kese yàlla ñetteel leen nga wax ko ne ko yow kat yaa ngi def nangam ak nangam wala yaa ngi mel nangam ak nangam te yàlla bëgg ko dégg nga wax ko ba mu leer mu dégg ko waaye nga di ko jëwee loolu nekk na loo xamante ne bii benn di nga ci am bàkkaar ñaar yaa ngi def loo xamante ne bii dafay yàq diggante bi beneen bi ci des mooy ngay tiitaru ngay yëkkati sa bopp ci say mbokk di wane ne man askan sàngam laa bokk man ci famille Ablaye Wade laa bokk man la joor sama maam la sëtu la joor piir laa man mooy sëtu Cheikh Ahmad Tidiane Sy Chérif di yëkkati sa bopp ci say kanamu mbokk jullit muy li ñu attafaaxur bil ansaabi ngay tiitaroo sa askan loolu benn jullit waru koo def ci sa mbokk sa kanamu moroom jullit ndax nit ñëpp ñoo yem ci yàlla annaasu sawaasiyatun ka asnaanil mus loolu la yeneen di wax nit ñëpp ñoo yem ci kanamu yàlla ñoom ñëpp comme ni ba ñu peñe maasaloowee tolloo benn ci ñoom surtout benn ñun ñëpp noonu lañ mel ci kanamu yàlla kon bul jël sa bopp di ko yëkkati di yëkkati sa daraja ci say kanamu mbokku jullit loolu day tax sax benn ñoom dañ lay bañ te bañante googu la yàlla di bañ seen diggante kon loolu yow bul ko def inna akramakum indallaahi atqaakum ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla te ki gën a ragal yàlla
man mënuma koo xam keneen ak keneen mënu koo xam yàlla rek moom moo ko xam ndax moom moo xam li nekk ci biir xol yi te attaqwa haahuna ni ko yeneen bi waxee ragal yàlla ci biir xol lay nekk kon boo nekkee say mbokk jullit suufeelal say bopp ci ñoom ñu bëgg la ba pare sax wax ma la ñoom dinañ la bëgg waaye yàlla tamit dinañ la yëkkati ndax yonent bi moo ne man tawaada lillahi rafa'ahu képp ku toroxlu suufeel boppam te yàlla rek tax yàlla dina la yëkkati. beneen bi ci des mooy ngay rëy rëylu di jaay lu amul ci seen kaw man damay sol mbubu buñ dul sol damay sol cuub buñ dul sol damay sol daal buñ dul sol su may jàngi si oto moo may wàccee ci buntu école bi oto moo fay jëlee di wanewu di bëgg gis leen ma ci say mbokku jullit foo toogee yaa ngi wax li ngeen am ak li ngeen amul ak fi ngeen di dem ak fi ngeen di kii ak lu nekk nga di ko wax di yëkkati sa bopp di rëy rëylu sa kaw mbokku jullit yi loolu tamit dina indi noonoo seen diggante te yàlla bëggu ko ndax inna allaha laa yuhibbu kulla muxtaalin faxuur yàlla bëggul kuy tiitalu di rëy rëylu ci kaw nit ñi te laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaala zarratin min kibrin la yonent bi wax yonent bi nee na képp koo xamante ne bi lu doy ne fépp suuf ci rëy mu ngi nekk ci sa xol rek doo dugg aljana yàlla nañ ci yàlla musal beneen bi ci des mooy nga di leen reetaan ngay reetaan sa mbokku jullit maanaam nga koy kokkali di ko ñaawal di ko xeeb tamit ak di ko noonoo di ko iñaanee loolu yëpp yàlla daf ko résumé ci benn aaya mu ne yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaun min nisain asa an yakunna xayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika hum zalimun yàlla mu ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla bu leen xeeb ñenn ci yéen bu ñu xeeb ña ca des góor ñi bu ñu xeeb seeni moroomu góor waaye jigéen ñi tamit bu ñu xeeb seeni moroomu jigéen bu leen ñaawal seen bopp bu leen reetaan seen bopp lu tax mu ne wala talmizu anfusakum parce que yow li ngay def sa mbokku jullit yow yàlla daf la jàpp ne yow sa mbokku jullit bi yéen ñaar benn ngeen kii mooy yow yaay moom mooy yow kon soo ko defee dara rek yow sa bopp nga ko def moo tax gis nga ci xaadisatul ifk yaay Aysa biñ ko sosalee ba yàlla di intervenir ci aaya ba mu ne lawlaa an sami'tumuhu zanna al-mu'minuuna bi anfusihim xayran keroog ba ngeen déggee wax ju ñaaw jooju ñu ko teg ci deru yaay Aysa ba ngeen ko déggee ak a neexoon jullit ñi njort ci seen bopp lu baax lu tax mu ne ñu njort ci seen bopp jullit lu baax parce que yàlla toujours moom day àtt ne jullit ñëpp ñoom benn lañ kenn ku nekk ci ñun dafa war a jàppee moroomam comme boppam moo tax yàlla ne wala talmizu anfusakum waaye tamit wala tanabazu bil alqab nit ki tur boo xamante ne bii bëgg ko bul ko woowee tur yoo xamante ne ay tur yu bon la ñu koy wax ay surnom di ko fent di ko wooyee nit ngir dara lu mu def wala fenn fu mu kii yu mel noonu yàlla ne bi isal ismul fusuq ba'dal iman turu kàccoor moo ñaaw gannaaw ngëm yàlla tur boo xamante ne bii ab turu kàccoor la ba tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne ci xeeb jullit ñi ak di leen ñaawal ak di xool seeni erreur yi nga xamante ne bi ñu ngi koy def nga di leen topp ci loolu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yaa ma'shara man amana bi lisaanihi walam yu'min qalba walam yadxulul imaana qalba laa taghtaabul muslimina wala tattabi'u awratahum fa innahu man tatabba'a awrata akhihi tatabba'a allahu awratahu wa man yattabi'i allaha awratahu yafdahu fi bayti mu ne yéen ñi nga xamante ne bii da ngeen ne gëm ngeen ci seen làmmiñ te fépp ngëm nekkul ci seen xol yi bu leen jëw jullit ñi te bu leen nekk di lëñbati seeni mbir di xool seen secret ak di xool seeni njuumte yu ñuy def ngeen di leen topp ci loolu na ngeen xam ne képp koo xamante ne bii yaa ngi topp awra yi jullit ñi di ko wuññi yàlla dina topp say awra te yàlla bu toppee say awra bu toppee say njuumte bu toppee erreur yi ngay def rek dina la defal gàcce dina la gàccaal ci sa biir kër yëpp ndaxum fii baytihi gàcce ga sa biir kër la lay fekk sa biir njaboot yàlla gàccaal la fa kon loolu war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax beneen bi ci des tamit jaaduwul ci jullit bi muy gàddaay moroomu jullitam wala mu koy wan ginnaaw mu koy dëddu comme ni ko ñenn ñi di faralee di xewalee tey di defee ci suñ jamono ji sos seen benn mbooloo tuddee ko jamaatul hijra la salaama wala kalaam ta nga ne yow jullit nga te nga ne kii ngay def lii moom itam jullit la lan moo leen wutale yéen ñaar yow nee nga lii dafa am moom nee na déedéet gëmul loolu te loolu yëpp l'islam condamné wu ko moom lim ne gëmu ko l'islam bañu ko yow tamit li nga ne danga koo gëm xëy na dafa am foo teg ba nga gëm ko rek yow ci biir loolu nga ne dangay gàddaay sa mbokku jullit boobu wala ci yeneen mbiri àdduna yu ñàkk fayda
daf maa romb démb nuyu ma kon man tamit du ma ëpp fulla du ma ko nuyu keroog dama kaa woon sama xew bi ñëwul te moom xewlee damaa ñëw kon du ma ëpp fulla du ma ëpp fayda fekk na yow ku ñàkk fayda nga ku ñàkk fulla nga jullit dafay jéggal moroomu jullitam du ko topp ci yenn yi comme niñ ko waxee woon sànq du ko gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne laa yaxillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa salaas daganul ci jullit mu gàddaay moroom jullitam maanaam bañ a wax ak moom bañ koo faale lu ëpp ñetti fan te ñoom ñaar ñooñu ki ci gën mooy bi nga xamante ne bii moo njëkk a nuyu moroomam beneen bi ci des mooy wax boo xamante ne bii dafay indi ñaawteef ci keneen ki ci des wa qul li ibaadi yaqulu allati hiya ahsan inna sheytaana yanzagu baynahum waxal sama jaam yi nañuy wax bu rafet surtout ci seen mbokku jullit ñi parce que ci biir wax bu ñaaw boobu ngay wax seytaane daf ciy jaar seytaane daf ciy jaar ba yàq seen diggante kon na nga fexe sa kemtalaay kàttan ngay wax bu rafet di ko jëmale ci say mbokku jullit ngir que ne seytaane bañ a jaar seen diggante ba di ko yàq lii mooy li nga xamante ne bii moom lañ ko indi woon tënk nañ ko lool tamit ndax waxtu bi ñu ñaan buur bi tabaraka wa taala yàlla nañu defal tawfiq yàlla nañu jubal ba ñu mën a sàmmonteeg ak yi nga xamante ne bii moom lañ amal suñu mbokk jullit ñi moom rek moo mën loolu ñuy wax ne aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh